mal awliya
Iran ah. Dans 17 ans yooyu boo xoolee mooy sunu année matricule ndax 1977 kon beneen ginnaaw na ci loolu muy 77 boobu ñu war na ko kon lu yàlla def rek am na lu tax kon na ngeen gën a góorgóorlu jëf nag bu fekkee ne ki ñu koy jëfal aju na koo xam ne nii am na fay muy Cheikh Ibrahima Fall ndax Cheikh Ibrahima Fall liggéey na yàlla jaare ko ci Serigne Touba ba yàlla may ko may ba tax na képp ku ko liggéeyal di nga añ te kon ku bokk ci moom loolu laa ci moom rek te jëfal ko añ booba di am kon yàlla na leen yàlla taxaw te sàmm leen te aar leen di ngeen gën a góorgóorlu bu baax a baax te ngeen fas yéene te taxaw ci ak jóg ndax kat lépp loo xam ne ñu ko ànd ak sëñ bi moom li ñu lay digal mooy am jóg kon koo mutul jóg rek yaa nekk sa yoonu bopp waaye sëñ bi nekk bopp kon na ngeen nekk tam jóg te fonk seen i waajur te lépp loo xam ne seen i waajur digal na leen ko na ngeen ko def lu ñu leen tere tamit na ngeen ko bàyyi waaye nag nekk seen biir boo noppi te nekkoo ci ak jóg nekkoo ci sa ndigalu waajur tamit sëñ bi bëgg lool kon na ngeen góorgóorlu sax si jóg te mépp po moo xam ne yàlla bëgg ko yonent bëgg Sëriñ Tuubaa bëgg ko bu ci kenn nekk kon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa at mi ñu passé yàlla na ko suñu borom tiis yi ci nekk yëpp yàlla na ko suñu borom dindi di defal ñu ci xéewal te ñu fekke waat ay at barke Sëriñ Tuubaa ba cant gi ñu jëm buñ dikkaatee moo dem cant bu ñu mas a def rek suñu borom defal ñu cant boobu ndax boolem cant yëpp te ñu fekk ñun ñëpp te kenn bañ a manqué kenn bañ a wopp dara ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum soñ waan nag soñ gi ma ci passé mooy nit ku sa nekk day am ak way ak fayda am ko dañu dama ci xam dara waxtu wa mu njëkk bi sa duggoon waaye bii dem jàppal nga bàyyi bu di doy la ndax kat 2004 wax yàlla ay jàmbaaram lool leen soññee ba sonn te jàpp naa ne bu la soññ kaa ñu baax
loola sa njariñ la te daayira moom daaraa yam dañ faa war a defar waaye wuñu faa yàqoo képp ku bokk ci ab daayira bu la gis ak si bokkut war na mën a ràññee xam ne kii kat dafa defaru kon boog daayira su bokk da sa war a mën a defaroo kon boog na ngeen fexe ba ñu bokk ci daayira bi nañu góorgóorlu baax ak njub te sax ak jaamu yàlla comme seen waajur ndax na des amul solo loolu bu ñu xëyee tàggale ku faat wala sa mbokk faat wala fulugandoo ku faat te jamono ji ñun ñëpp dañ fiy jógee kon nag ñu góorgóorlu ci ak jaamu yàlla góorgóorlu ci lu baax comme suñu kilifa te fonkaat sëriñ bi xam Sëñ Tuubaa rek ci nekk ñu ne suñu bunt Sëñ Tuubaa moo Cheikh Ibrahima Fall kon kii Sëñ Tuubaa boo dem mooy borom daar mut nan ko téye si loxo waaye nag kër gën am nga bunt ñun suñu bunt si borom daar mut mooy sëriñ Xaadim mooy suñu bunt Cheikh Ibrahima Fall kon suñu bunt boobu dañ ko téye fonk ko si jëfe ndigal di moytu lu ñuy tere loolu rek mooy wax di sant bu baax si naam cabakat mu sant ñu mbooleem ñu ànd liggéey bi sant na soxna yi bu baax a baax ndax wax dëgg yàlla pour gestoo ci góor gis leen seen ginnaaw kon boobu sant nañ leen gërëm nañ leen di sant baax tamit suñu mbokki jigéen si ginnaaw ndax gis nañ seen taxawaay ñu ci liggéey bi ginnaaw day guddi dañu ne kàddu yi rek di sant baax na seen Modou mi ndax maa ko woo téléphone am jot ñoo ko daa bokk liggéey bi yàlla dogal tey moo ko na ko day rëb tey leen jëbal seen liggéey bi kon boobu ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp ndax ñu neema dana juum sant ak paas sant wasalaam jërë ngeen jëf kon mbokk yi abonné leen ci chaîne bi di Jazboul Chikhar TV ci information yi ni mu gën a gaawee lu koy indee gaaw leen ngeen abonné te activé cloche bi ngir di jot information yi ci tàng-tàng bi